ci chaîne bi di LDS actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. li may bëgg a préciser rek c'est que bi ñu convoqué pour ñu indi dossier bi convoqué woon nañ aussi état du Sénégal ministre de la justice aussi dañ ko convoqué woon tey dafa waroon a ñëw mais à la dernière minute ñëw délégation la yónnee moo tax ñoom le matin lañ leen recevoir ñun l'après-midi donc ñoom bi ñu leen dégloo le matin toute la matinée parce que ñun sax lañu programmé woon pour le matin à la dernière minute lañu ko changé tey ci suba lañ changé ne bàyyi leen ñoom ñu jàll le matin après ñoom jàll le matin après ñu jàll l'après-midi voilà li ñu daal noonu la demee donc xam naa ne ma xaar yeneen questions yi pour jëm la cee tontu daal incha allah. waaw Pape Cheikh defe naa ne man rencontre bi sax defe naa ne même avocat yi pareil mbetteel lañ ci am parce que xaaruñu woon ne ñii am nañ bi attachement ci dossier bi ba même le haut commissaire était là ci séance bi dem nañ ba délégation bi ñu waroon a dugg ci biir 7 personnes lañu woon man ci 7 personnes yi laa bokk biñ demee ba ci biir ñu seggaat am benn salle boo xam si dafa tuuti boo xam si 3 personnes rek moo fara dugg ñaari avocats yi ak HCR bi pour discuter yenn points sensibles bi tellement que cas au Sénégal dafa intéressé addina bi parce que niñ ko médiatiser moo doy waar bët yëpp mi ngi bëti addina bi laa la wax mi ngi jàkkaar Sénégal la ngi jàkkaarloo bëti addina mais bi ñu commencé xam nga dossier boo xam si plus de 600 et quelques pages wala ëpp na ko mënoo ko étudier ci 3 heures de temps ce n'est pas possible ñoom dem nañ ba wax sax ne avocat yi est-ce que da ngeen di toog Suisse pour 4-5 jours pour ñu mën a liggéey lii yëpp parce que lii dafa cas d'école la man leen man Suisse laa dëkk donc man dama am sama liggéey mënu ma ñëw tous les jours mais de temps en temps mën naa ñëw 1h30 2h de temps pour rek déglu doon auditeur mais avocat yi nag nee nañ effectivement dinañ fixer incha allah peut-être d'ici 2 ou 3 semaines 4 ou 5 jours yoo xam si dañu nekk en permanence Genève yoo xam ne si vraiment pour cas bii la parce que cas yi nekk Sénégal yi nga xam si recensé nañ ko ak méthode mais ak liggéey bi ñoom niñ ko defee ak adresse yu nit ñi ak ñi ñu faat ñi ñu dóor bal ak adresse yi ak photo yi niñ ko defee mais c'est fait d'une de manière tellement professionnelle que ne ñoom musuñu gis un dossier aussi bien documenté xam nga da doon am ay guerre yu bëri nit ñi def naan waaw y a tant de morts di wane ay photo à peu près non bi cas buñ ci jël rek cas boo xam ne si cas d'école la cas d'école boo xam ne si mais documentation yaa ngi fi adresse yaa ngi fi nit ñaa ngi fi mbokk nit ñaa ngi fi ainsi de suite et li gën a garaawal mbir mi mooy am na ay binationaux yu bëri yu nekk ci biir ñoo xam ne si duñ ay sénégalais rek c'est des sénégalo franco-sénégalais yoo xam ne si tamit am na ñoo xam si nationalité dañuy yor nationalité Allemagne ak nationalité suisse ak nationalité Sénégal ainsi de suite binationaux yooyu moo gën a tax nit ñi gën a ubbi seen bët ne lii dinañ ko topp xool exactement ndax lii yoon la kan moo ko def mais loolu moo ñor organisme yu demee nii te dinañ ci liggéey de au niveau CPI déjà ñoom ni ñu avancé ci dossier bi man daf maa jaaxal parce que ñu ngi def ay enquêtes yu doy waar xam nga événement yi mujj yi passé lu tax bëriwul ay rey yooyu parce que waxoon nañ ne am na ay agents yu CPI yu nekk foofu ainsi de suite donc loolu duma ci xuus mais ma wax rek na ne lii moom franchement defe naa ne Sénégal surtout gouvernement Sénégal ak population bi war nañoo kenn ku nekk xalaat xam ne lii dañ ko war a arrêter Sénégal nit ñi am seen liberté droit yi revenir que ne ay élection ou pas élection ñu bàyyi kenn ku nekk wax li nga xalaat ñu dem ci ay élection yoo xam si c'est des élections inclusives yoo xam ne si dañ koy organiser en toute transparence ki ñu war a fal ñu fal ko parce que buñ ko defut Sénégal rek moo ciy perte parce que defe naa ne ay sanctions yoo xam ne si du ay sanctions lii du ay sanctions au CEDEAO cas yi buñ ko répertorier muy doon ay cas yu avéré pour man c'est avéré mais ay sanctions au niveau international day ñëw parce que am réew léegi mënta dëkk moom rek addina bi léegi
benn globe la boo xam si ñëpp a nekk ci biir il faut ngay defanteeg yeneen réew yi ak ci ay normes yoo xam si dañ ko tëral bu fekkente ne yow respecté woo normes yi da ngay am problème voilà te li ma ci bëgg a yokk rek mooy xam nga démarche yi ñuy def di dem CPI di dem droit de l'homme et tout c'est pas que nit ñi dañuy seet pour accuser nit wala tëj nit déedéet li ñu bëgg a def mooy mais réalité des faits ça veut dire que li fi xaw Sénégal nga xam ne musu fee xaw bañ juddoo ba léegi président bu nekk jaar na fi kenn musut a gis ay manifestation ñuy tirer ay balles réelles ci ay nit nga génn def benn post sur Facebook ou quoi que ce soit ñu ñëw ne la appel à l'insurrection jël tëj la 6 mois yoo xam si kenn du lijjanti sa ay cas mais dañoo bëgg quand même que Sénégal muy doon réew moo xam ne si mais du am yooyu c'est pas parce que dañoo bëgg ne kii dañ ko war a déedéet du loolu dañoo bëgg def lii de telle sorte que yoon bi nga xam ne si amoon nañ ko Sénégal muy un pays de droit bon fois que droit bi dama wutoon noonu mais un pays boo nga xam ne si mais nit ñi seen xel mën naa dal li nga xalaat nga koy wax te kenn du la ci porter plainte mais bu fekkee ne jub na attaqué woo kenn am nga droit manifester parce que c'est écrit dans la constitution droit manifestation dañ ko bind manifestation da nga war a yëgle rek ne da ngaa war a manifester ñu encadré la nga def manifestation marche ainsi de suite donc droit yooyu lañu bëgg a ramener waat ci biir Sénégal et en plus de ça dañoo bëgg aussi président Ousmane Sonko mi nga xam si dañ koo topp mais depuis plus de 4 ans mais lu nekk ñu teg ko ci boppam bi loo xam ne si ay sos kese la comme ni ñuy sosee Sénégal ci nit ñu bari mais ñu bàyyi ko xool ne kii le seul tort qu'il a mooy c'est d'aimer son pays le seul tort qu'il a eu mooy fexe ba nga xam ne si ay nit ñu mel ni man ñoo xam si duñu ay politiciens bëgg a def politique parce que xam nañ ne politique bi buñ ko defee mën nañoo soppi réew mi te ñëpp war cee mën a jariñ loolu mooy démarche bi mais du ay démarche jéem a tëj nit non pas du tout parce que nit koo fi tëjit sa mbokk la wala nit koo fi tëjit boo tëddee nelaw da nga xalaat ne kii est-ce que ci yoon nga ko tëj donc defe naa ne démarche organisation yu mel nii loolu la ñoom dañuy xool lii dëgg ñu doxal ko lii dul dëgg ñu teg ko fële voilà gis nga Pape Cheikh Fall li nga wax nii man ça me rend triste vraiment xam nga ñun fierté bi ñu amoon xam nga yéen bon man defe naa ne yow nga nekkee France léegi c'est peut-être que matul peut-être une dizaine 12 ans bon man maa leen dëkk Europe bon man je suis venu en France dans les années 88 donc man maa ngi Europe léegi man fi laa jàngee donc j'ai fait peut-être que jàngee naa Sénégal avec un diplôme d'ingénieur à l'école polytechnique après bi ma ñëwee fii France donc je suis repassé par les prépas les écoles d'ingénieurs et tout ça mais école bu ma masaan na dem Pape Cheikh Fall bon temps yooyu nag bëriwutoon ay sénégalais wala ay nit ñuul sax ci grandes écoles yi voilà donc doon dem dans une grande école comme des grandes écoles d'ingénieurs peut-être que 2 Africains nga fay fekk wala 3 Africains mais tout le temps même bi ñu doonee ay 2 Africains ak 3 Africains yu nekk ci yenn école xam nga man lan lañ ma doon xoolee mooy Sénégal pays teranga ça veut dire que Sénégal mooy je me rappelle bien que ne bu amoon ñu bëgg a dem vacances Sénégal dañ naan Afrique dañ naan ma Sénégal la ñuy dem parce que on sait que Sénégalais yi c'est des gens voilà yoo xam ne si xamuñu ay xeex xamuñu ay guerre des trucs comme ça man loolu gis nga man noonu laa dundee Europe ba léegi nii même après tout le temps sama carrière professionnelle tout ça tukki réew mu man dugg pourtant réew àddina yëpp laa dem maa ngi sant yàlla liggéey ci réew yu bëri mais tout le temps su may waxtaan ak kenn ba mu laaj ma samay origine ba ma ne ko Sénégal Afrique mu ne ma fan ci Afrique ma ne ko Sénégal mais tout de suite dàkkantal bi mooy mais vraiment c'est connu comme un pays tranquille yéen mosuñu leen a dégg ci lenn léegi nag depuis vraiment 1 an et demi 2 ans xam nga daal la ñuy dàkkantal mais yéen lan moo xew ci seen réew mi donc tout ça amoon na Sénégal mais peut-être que nit ñi daawuñ ko wax
docteur Fall Mbaye kàddu yooyu nga yëkkati moom la maître Mame Adama Gueye yëkkati démb gis nañ ko ci télévision yi foofu nekk ci Sénégal ay des grands intellectuels daat koy yëkkati ku mel ne Mohamed Mougar nekk li nga xam ne moo yor prix concours bu ren bu daa bi mu daat koy gagné fii ci daanu France ñu gis tamit le grand professeur Felvin Sarr daat si bind gis tamit le droit de l'homme Aliou Tine daat yi ñaawlu situation des droits humains au Sénégal mu mel ne Sénégal dafa reculer 50 ans ci arrière ci wàllu droit humain gis nga démb maître Ngagne Demba Touré mu takki bagage wan njaboot ginnaaw wan yaay ginnaaw wan baay ginnaaw bàyyi métier jël gaal traversé dem ba Mali di fa làqatu ndax ak xoqatal ak topp guñ koy topp ba mu gàddaay daw réew Mali te ñaar fukki at ñeent fukki at ci ginnaaw Afrique ñoo doon gàddaayee seen réew di ñëw Sénégal di làquti docteur Fall Mbaye mu mel ne droit humain Sénégal dafa tasaaroo si nguurug Macky Sall ban jàngat nga siy def. te lii nag Pape Cheikh Fall ma lay wax lenn lii su dakkut ñuy dégg ay sénégalais di dem doon ay réfugiés politiques Mali wala ñu commencé doon ay réfugiés politiques Côte d'Ivoire dana dem ba xam nga lan lay indi gis nga suñu xale yi di jël gaal gi. di dugg ci ndox mi il y a 3 jours am na 100 morts 100 morts ci ndox mi danañ dem ba mais chiffre boobu mais day gën a yokk parce que xale yi dañ naan bu ñu jëlee gaal gi bu ñu rëccee bu ñu ñëwee asile la ñuy daaj doon réfugié politique comme sénégalais bu njëkk sénégalais yi buñ yow xam nga ci dara bu ñu ñëwee Europe bu ñu bëggee laaj asile xam nga nan la ñuy wax. Guinéen lañ wala Mauritanien lañ parce que xam nañ ne Sénégal boo ko waxee rek kenn du la jox benn këyit dañ ko daan tëb comme que léegi nag Sénégal mi ngi bëgg a dugg ci gaam boobu mais day tax day encourager même cette immigration clandestine là parce que nit ñi nañ ne bu ñu duggee rek ah mën nañoo def laaj asile politique réfugié sénégalais mais te loolu lépp ay créneaux yu dangereux la yoo xam si franchement. nañ ñaan yàlla suñu borom bi mu génneel ñu Sénégal ci li ñu nekk kenn yéenewu fi kenn lu bon nañu delloo si xel yi xam ne kii nekk président 2024 yàlla suñu borom bi bind na ko te kenn mënul ci dara xale yi nekk fii di saaga ci panel beeg à chaque fois que dugg ñu attaqué ou quoi que ce soit li yàlla bind ci jëw doomu adama mënu leen ci dara da ngeen di wax ba sonn mënu leen ci dara. donc nañu delloo si xel yi xam ne yàlla suñu borom bi pare na ci loolu kenn ku nekk nag mën nga argumenté wax li nga xam ne si moom la sa leader di def moom la sa président di def mais que ñooñu président boobu wala leader boobu doxal yoon teg yoon ci penc bi de telle sorte que citoyen bu nekk am nga droit am sa gis-gis ah xool ni nga xam ne si moo dox ci réew mi nga wax ko lu doxu ci réew mi aussi nga wax ko mais bu ñu continuer nii ku wax ñu porter la plainte ku wax ñu tëj la defe naa ne dinañ dem ba très sérieusement Pape Cheikh Fall sénégalais yi nekk ci bitim réew dootuñu am envie ñëwati Sénégal investisseurs yi nga xam si ñoo nekk bitim réew dootuñu am benn envie ñëw investir Sénégal te loolu nag nit ñi nañu xam ne économie ci am réew bu doxut dara du dox mën nañoo def lu ñu neex mais am réew bu économie doxut nit ñi amuñ am xëy pour régler seeni problème du lii ñu nekk fii di woy nit par 5000 ak 10 000 moo mën a yore kër ce n'est pas possible nañu delloo si xel yi indiwaat justice ci biir Sénégal bàyyi nit ñi ku bëgg a doon candidat ci élection yu ñëw nga doon ko ku fekkente ne xalaat nga ne yow mënoo doon candidat nga mën a supporter sa leader nga supporter sa leader mais en toute liberté parce que suñu gisee benn justice boo xam ne si mais ni ñuy attee mais demut noonu wala su fekkente ne askan wi xool nañ ne lii mu leer nañ ci seen i bët ab procureur wala ab magistrat doxale neneen mais day waar mais pourtant la justice est rendue au nom du peuple le procureur c'est le procureur de la République buy def dara ci suñu tur la koy joxe donc loolu mën a joxe ci suñu tur
ah ñun ñu yaakaar ne lii mooy dëgg moom mu teg dëgg gi fële dem defi leneen mais loolu moo doy waar te loolu moo jaaxal ñëpp ci àddina bi moo jaaxal ñëpp ci àddina bi ñun dañ daan am ay réfugiés yu jógee ay Centrafrique ay Congo parce que dafa daan am ay guerre di ñëw Sénégal ak yooyu léegi ñu dem ba Sénégalais yi quelques Sénégalais yi ñooy jógee suñu réew moomu di dem ay Mali mais ma jox la benn exemple rek gis nga màggal gii di ñëw Pape Cheikh Fall xam nga ñaata lañ doon dugale ci xaalis ci màggal gi le chiffre d'affaires bon chiffre yi ça varie entre 400 et 600 milliards de francs CFA leer na ma ne la moitié ou bien 250 milliards yoo xam si diaspora bi ci boppam ñoo ko doon indi ci màggal gi di ko dépenser ci màggal gi wala ñu koy yónnee ci màggal gi mais man tendance bi may dégg ak nit ñi nga xam ne si dañ naan mais Europe la ñuy màggalee mais ça fait froid au dos Europe la ñuy màggalee parce que ils se disent que bon da ngay dem màggal mais attends mais lan moo mën a xew peut-être mën nga wàcc aéroport sax ñu jël la dara dem tëdd benn weer wala ñaari weer ñu bëri ñu ngi naan mais attends mais est-ce que dem màggal sûr na ou pas dem màggal nag moom sëñ Tuubaa rek moo ñu ko garantir te màggal moom kenn mënuñu tere màggal loolu moom leer na ah mais pour wane la rek ne fan la Sénégalais yi toll léegi ci degré de réflexion ci seenum réew ça veut dire que kenn amatul confiance ci réew mi mais loolu nag dafa doy waar parce que bis boo demee ba amuloo benn confiance ci sa réew ah yow ci sa bopp mënoo fa investir mënoo fa def dara à plus forte raison ki nga xam ne si ab étranger la jóge fële am ab kopparam bëgg investir ci Sénégal dégg yenn yi doo ko mën a def